Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh Touba mbaa xëy mu xëyaloon Serigne Touba ndimbal loo xam ne dootul dakk cheikh bu seqale ku gën gisu ko boobu amul xadim kenn gisu ko loola waral loola kon yéen ngeen am tawfiqi jamono june ñii di leen sagal di leen dimbal di leen baaxe naan leen ñëw leen ñëwalu leen seen bopp ngeen ñëwal Ahmadou tax ngeen jóg damaa wax ba tey ne caméra surveillance yaa ngi xool ku ne waaye bu mu leen soxal dana leen soxal waaye seen xol la cay daw na leen soxal ndax Ahmadou ci xol lay gis am déet kon dëgg gi dëggal gi sellal gi bennoo gi moo war fii waaye bu mu fi jógee tamit daa war a yéwee dañoo war a nekk benn bëggante yëgante di dimbalante suñu ñi ñu meññ suñu yaari wërjur la leen yàlla sédd ñu sédd leen ko làqu ci ginnaaw Ahmadou Khadim waaye ku bëgg defoo fee dara bëgg a làqu fii kii dana du la làq Sëñ Tuubaa du la làq laa wax fa nga war a làqu fa la yàlla ne làqu fa nag fay làqu wëlbatiku nag làqu ci gannaawam ngeen door a mën a wéy waxuma ñëw fii mel lii ngeen mel waaye bu subaa ngeen mel neneen ñëw Touba di roog waa Touba bu ñibbee di mel nii ay bu leen ko dara jaral dara jëru ko koo ba tey ëllëg faatu fam jëm la jëm dégg li ma wax koo ba tey ëllëg nga faatu kooka faatu fam jëm la jëm nañ roog waa Touba sax ci dàkk bëgg seereel bañ koo seel kenn ku dul moom moo ko moom Sëñ Tuubaa muus gi nga yëkkati def ko fee ngir jëmmam ja moo la ko gën a xam nee naa leen fa ngeen dégg ndigal li seen xol di bëbb ngeen yàkkamti bés bi yegg si ba fii ngeen toll ba ngeen di yegg si dellu seeni kër Ahmadou Khadim xam na ko génnu leen ci lennam ku am loolu nag ku am kooku baay da ngay xam ki nga am góorgóorlu leen jaajëf la gu ngeen wàcce gut waaye lii moom xare kadee dàqut kare dàqut jaloore borom a koy nettali am ngeen lu ngeen nettali liggéey nga Ahmadou Khadim ba ki leen war a jërëjëfal leen salaamaaleykum wa rahmatullah information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh